bismillah ci seen émission daaray xam-xam ak Serigne Modou Lo Assirou seen émission daaray xam-xam. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou Touba ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tuddee ASC production ci téere bi Serigne bi tuddee Munawwiru Sudur la daal mën a siili wa indi dur mu mel ni ñu woon ci juróom-benneelu jataay bi tey ñu dikk ci juróom-ñaareelu jataay bi Serigne bi ne al baabu saalisi fi manfaatin habibil amin wa fi madaratil adowul lesi yamin buntu ñetteel bii dañ cee fas yéene jàngale njariñi soppeem aji wóolu ji waaye lor yi nga xam ne moo jóge ci noonu yàlla bi nga xam ne du yokkat te du tay mukk te mooy iblis mi nga xam ne allahin la ku yàlla rëbb la waaye ar rajim la ku ñëpp joxoñ baaramu tuuma la wa min manaafi rasulullahi alayhi sarmada salaamullahi baada salaati intifaawu maahan xasdi intifaayin xayrihi wa xamaha nee na bokk na ci njëriñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla saxal ci moom mucc ak xéwal goo xam ne képp ko ànd ak moom dana ko jëriñoo wa min madarati aduwillahi alayhi lahnatu min al ilahi bokk na ci lor yi noonu yàlla bi noonu bi nga xam ne yàlla da ko rëbb jamono bu ne muy gën a sore yërmande yàlla waaye di gën a jege mbugal suñu borom idbaaruhu ani jinaani sarmadan linaarihi leti tuddiimu kamada dëddu gi nga xam ne moom la iblis won ginnaaw àjjana ba faw waaye jublu sawara si yàlla sax ànd ak njàqare wa min manaafihi nabiyil muntaxa salla alayhi rabbuhu kamantaxa bokk na ci njëriñ yi yonent bi nga xam ne moom lañ tànn ñuy julli di sëlmal ci moom ci yàlla mi nga xam ne moo ko tànn mu ne nasihatun minhu tawajjahat liman bi rabbihi amana fi kulli zaman muy laabiire képp koo xam ne jublu na yonent bi te gëm suñ boroom te fas yéene koo jaamu ci bépp jamono wa min madaratil adowina lahin alayhi lahnatun min al baaxin muhin bokk na ci lor yi noonu yàlla bi nga xam ne yàlla ko rëbb moo xam ne mi ngi jóge ci yàlla mi nga xam ne mooy muhin te mooy aji dimbale xadaawatun minhu tawajjahat ila ma yallubu laaha lesi yuxti ila nee na iblis day noonoo képp ku jëm ci yàlla wala képp kuy sàkku yàlla mi nga xam ne mooy joxe ay may iblis day taxaw sa diggante yàlla ngir doo jëriñu mukk wa annahu li xëyri si saxaada yaskunu li iqwaahin saa ihaana ndax moom daa doon ko texeedi ku alko yàlla dëkkal ko ci ñi bew te texeedi mu doon ko sonn jamono bu nekk nag texeedim googu moo tax mu bëgg ñëpp tàbbi ci ak texeedi kon dëgg bu ndee wax am noonu mooy iblis mu ne wa kullu si saxaadatin fallahu yahmihi anhu ma wallahu képp ku texe rek yàlla moo lay aaral iblis ak képp koo xam ne ci njabootam la bokk wa min manaafihi nabiyil mujtaba alayhi taslima karimi taba bokk na ci njëriñ yi yonent bi nga xam ne mooy aji tabe ci yàlla dool ci moom ak mucc ak tabe ibqaauhu waraahu kama maa kafa li xëyri diinihi asa fan kafa nee na desal gi nga xam ne moom la fi yonent bi desal ci diine lislaam waaye gannaawam tamit muy wut ay nit ñoo xam ne ñooy sàmm diine jooju ci dindi ci bépp lor joo xam ne nar a ca tàbbi fasar uhu nasaxa sarxa xayrihi min xeyri akasin xaayidin li xeyrihi nee na sarixatu nabi te mooy
yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo folli moo effacé mboolem yoon yi fi jaaroon yëpp ak lépp lu safaanoo ak lislaam waaye ànd ak ab wommatkat boo xam ne mooy jubale nit ñi ci diine lislaam wa min ajaayibil safihil mujtaba muxtama ali xeyru salawaati turtama maa salaamin rabbi fil aali wa sahbi fil xaali wal mahaali bokk na ci kéemtaan yi ajara mujjit te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yal na yàlla dolli xéewal ak tedd nga ànd ak julleeg sëlmal ci yonent bi ak i ñoñom ak waa këram waaye fil xaali wal mahaali tawjihu rabbi bi jaay asimi ila qadimihi bisa duurin nasim nee na jublu gi nga xam ne mooy jublu yàlla ci daraja yàlla mee ji tedd jëm ca aji liggéeyal ja nee na bisa ci loolu na durri xameef nañ ko anasimin ci woy wi xifsan waraxiyan laa sama tawfiqa bi kaw nii xalifatal rafiqa nee na képp koo xam ne danga jiite mbooloo te mbooloo ma nekk ay jullit nee na war nga teg mbooloo mi ci alxuraan ak sunna waaye nga boole ci xifsan wattu mbooloo mi warax yan tamit nga sàmmonte ñoom laa sama sàmmonte goo xam ne day taqoo tawfiqa dëppale seeni mbir ci képp koo xam ne bi kaw nii xalifata dangaa toog jataayu lislaam wala nga toog jataayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa min makaayidi lahin siida tardan wa laxnatan tafi masida bokk na ci pexey kin rëbb te mooy iblis yàlla jamono bu nekk da koy gën a dàq di ko gën a rëbb ci yërmandeem waaye di ko gën a jegele mbugalam ak sawara ixraajuhu tawhida min xulubi man lahum saqawatun wa faaraxul aman iblis nag nee na li muy def ci nit li ci gën a bon mooy génn gi muy génn tawhid ci xolub nit waaye def ci ak texee di waaye teqale nit ki ak kóolute tawhid mooy nit ki fu mu war a teg yàlla du ko fa teg wala mu am ci yàlla sikki sàkk nee na iblis li muy njëkk a def ci nit mooy li muy def ci nit li ci gën a yées mooy tawhid lay génn ci xolub nit def ci ak texee di waaye teqale nit ki ak kóolute nga xam ne nit ki fi mu war a teg yàlla ak kóolute gi mu war a am ci yàlla du ko am mu ne laakinnahu waaye nag taraduhu dàq na ko alqahaaru aji notaakoon bi te mooy yàlla tardan dàq goo xam ne bii ci moom laa sama dàq daa taqoog laa sama hun xihaaru daa taqoo akul noteel yàlla da koo dàq ba pare dàq gi doon dàq goo xam ne gu taqoog moom la ilaa siwaayi man laa samu saxaada indal la si jaada bi xarxel xaada nee na ci lu dul lool nag képp koo xam ne taqoo nga aku texe rek da ngay mujj nekk bi xarxel xaada mooy di lu xotti aada moo loo xam ne wuute na mbir mi nin ko xame woon wa min ajaayibi nabiil Mustafa salla alayhi gayru baaxin istafa musalliman alayhi fil xaali kiram wa sama bihi maamin huli xaalal maram bokk na ci kéemtaanu yonent bi nga xam ne moom lañ tànn ñuy julli di sëlmal ci yàlla mi nga xam ne mooy gën gi aji tànn waaye julli di sëlmal ci ay ñoñam ak i waa këram ci képp koo xam ne mi ngi sàkku lu baax te jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam isaaluhu qadimuhu lillahi billahi radiyan an ilahi nee na jokkale gi muy jokkale képp ku koy liggéey ba nga yegg ci yàlla su ko defee yàlla daal di mujj gërëm la ngërëm loo xam ne ngërëm lu leer la yonent bi képp ku ko wuutu te koy liggéeyal moo lay womat ba yóbbu la ci yàlla gërëm la ngërëm loo xam ne ak ñàkk ngërëm amatu ca moo tax mu ne wa baynahu wa bayna man lam yarda xataa safiyan bihi li marda digganteem yàlla ak yonent bi moo ci dàq yonent bi moo dog ak texeeti yonent bi nga xam ne safiyan la aji ramm la bii ci moom li marda waaye bay bi tey mën nañ ciy déggee ne sëriñ bi wax na ci ne képp koo xam ne gëm na ko moom Sëriñ Tuubaa te dëggal bu demee ba toll ci sukuraat ba iblis dikk yor melokaanu yaayam wala papaam yor patum ndox bu sedd gu naan ko dee ci dina yëxoor wala dee ci dina nasaraan Sëriñ Tuubaa nee na bu def taalibe bu dëggal yàlla dana ko defal ci kàttanam malaayka yi wàcc ba dàq seetaane moom ci bu def bépp taalibe boo xam ne dëggal na
wa min mafasidi lahini turida illa siwana wala naa la ñu rida bokk na ci yàqkat bu mag bi te mooy iblis dàq gi nga xam ne moom la ko yàlla dàq ci lépp lu baax waaye dàq ko ci yërmandeem waaye sóob ko ci mbugalam ak alkane iqwaauhu man taraku qur'ana wal kullu yuqsa aalikan samhana mu ne iblis day béewaloo nit ñi ngir bëgg ñu bàyyi alquranu karim mu ne képp koo xam ne wan na ginnaaw alquranu karim yuqsa aalikan day mujj alku samhana alku gu ànd ak njàqare ak maru gu taratar fa kullu man taraka sikran unsila fa nafsuhu ma saqayin hasala kitaabu rabbina huwal kitab wa fii xaala saalikal kitab képp koo xam ne bàyyi na tudd téereb yàlla bi waaye di ko jàng nee na boppam nee na am na texee di ci boppam te moom ci boppam ci texee di lay mucc ndax suñu borom nee na kitaabu rabbina huwal kitab téereb yàlla boobay moo di téere alxuraan nee na alif lam mim saalikal kitab suñu borom nee na xaala saalikal kitab alxuraan moo di téere am na sax fa alxuraan waxee ne képp ku won téereb yàlla bi ginnaaw dana la booleeg seytaane sooy lënkool guddeeg bëccëg bu booy faatu ànd ak moom texeeti wa min madarati lahinil ayda aqsaahu baaxin li yudimin fayda bokk na ci lor yi kin rëbb te mooy iblis dindi gi muy dindi ci xolub nit ñi bëgg yàlla ak jublu ko ak bëgg lu baax waaye saddul muridina ani taxallumi li waji rabbina alimil axlami bokk na ci gàllankoor yi murid yi mooy wan ginnaaw sàkku xam-xam ngir jëmm yàlla mi nga xam ne moo xam te képp ko xam moo la xamal saddul muridina ani taxallumi li waji rabbina alimil axlami murid yi bokk na ci seen gàllankoor wan gi ñu wan ginnaaw xam-xam ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne mooy aji xam te képp ko xam moo la xamal fa kullu man dayaa yilman bi sunnan wa bil faraidin wa yartaji minan fa huwa suu dalalin wal idlalin jasaahun tixaamun si jëlal képp ko xam ne sànq na xam-xam bu tegee ci sunna ak faraidi ba pare muy yaakaar xéewal na xam ne ku réer la tey réer la te ak fayam mooy sawara sil jalalin ci aji màgg ci wala ak fayam mooy mbugalum yàlla te mbugalum yàlla mooy sawara kon képp ku sànq xam-xam bu tege ci sunna ak faraayidi ba pare di sàkku xéwal na xam ne réer na tey réerale te ak fayam mooy mbugalum yàlla te mbugalum yàlla mooy sawar wa min mawaahibi rasulullahi alayhi taslima aliyil ilahi an la yasalu sikral murtala li rafihi man lam yuratil xutila bokk na ci may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla doolu xéwal ak mucc ci yonent bi ñuy bañ a deñ di jàng téere bi yàlla bi te di ko baamtuwaat ngir ñu am ak yëkkatiku ci képp koo xam ne sax na ci alxuraan te di ko jàng te di ko settatal wa min ajaayibil ibnu abdullahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaaha ardaahu bil awliyaay ilal xiyaamatin wa kullu waliya bokk na ci kéemtaan yi ibnu abdullahi doomi abdullahi ji te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen a yàlla doolu xewal ak mucc ci yonent bi desal gém fi desal ay waliyu ak i awliya ñuy leeral yoonu yonent bi di teg nit ñi ci alxuraan ak sunna ba baat nay tukki kon ba baat nay tukki force dana am kuréel boo xam ne moo xam ñu niiw wala ñu bëri waaye képp ku leen topp ñu teg la ci alxuraan ak sunna ba yóbbu la àjjana loolu bokk na ci may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sunnatahu wa saanaha an bidahin tafsiruhu xadimuhu bi fasdahi amarahu salla alayhi law filali wa san yo woon walaaw waaye ñuy leeral sunna yonent bi waaye di ko industrie waat maanaam lu màggatoon wala lu xomaagoon ñu yeesalaat ko ba mu leer naññ jële fi bidaa waaye mu nekk tafsiruhu mbégte moo xam ne xadimuhu ci ñi koy liggéeyal ñu ngi ko teg ci bi fas dahin alxuraan moo waxoon yonent ne ko fas dax bi ma taxmurun waa ani jahilin waaral say jege ñaale te nga won ginnaaw ñi réer ak ñi bokkal yàlla kon bu baat nay tukki dana mbooloo moo xam ne dañuy taxaw tege ci alxuraan ak sunna di gindi nit ñi bu baat nay tukki mu ne amarahu salla alayhi llaw fi lali wa sahbi woon walaw bi an yuallimal muridina wa man yaqbalu minu nusa min hadi saman
Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi julli ci yonent bi di sëlmal ci ay ñoñam ak waa këram ak képp ku lëkkoog moom ne yàlla moo ma jox ndigal ngir ma xamal mboole murid yi ak képp koo xam ne nungu na ma laabire ko tam bokk ci waa jamono. bu nee baatu murid nag jubluwuñ ci ku sukk jéblu Sëriñ Tuubaa déedéet képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu rek yaa ngi ci ñooñu la Sëriñ Tuubaa wax ne yàlla moo ma waxloo ma jële ko ci yonent bi mu jële ci suñu borom mu ne ma naa xamal murid ñi nam ma dem ci yàlla ñëpp ak képp koo xam ne nungu na sama laabire tam bokk ci waa axlu tam bokk ci waa àdduna wa annahu awsaluhu an taxliya li rabbihi mubassiran bi taxliya mu ne nag nit ki bala nga koo duy da nga koy raxas ba mu set wicc ndab boo bala nga ca defuk lekk faaw da nga koy raxas ba mu set wicc kon dañuy taqliya nit ki doog koo taxliya ak taxliya bokkuñu. taxliya mooy ñu raxas la ba nga set wicc doolu laa def taxliya mooy ñu doolu la duy nit ñi nag ku ci nekk ak jikko ba la ci yow ak nañ koy génnee lu mel ni réeg iñaan ak soxor ak bañ nit ak lekk riba ak wax lu du dëgg yooyu yëpp lu ci nekk nañuy def ba dindi ko ci nit ba mën koo duy ay leer yi suñu borom ndax balaa genn leeru yàlla moom mën a dugg ci nit jikko yooyu yëpp dafa génn ci nit kon nit ki faaw ñu raxas ko mooy tarbiye ko ba mu mën a taxliya duy ay leer ci boromam doon mbégte àdduna ak alaxira ngir ëllëg ku mu dajeel wala ku mu jaxasool mën laa soppi mu ne xaddin taxa mun a wiru suduuri la daan mën a sil way ndëdóori nee na téere bi jeex na muy leerug dënn yi ci wàccuwaayu ak ci kër yi nasamuhu alqadimu ama dak sasin baada ana yi min jey sasin li jak sasin nee na way na ko alxadim aji liggéeyal ji te mooy sewul xadim xaama dak sasin mooy 1324 ba daana yi gannaaw coono ya min jey sasin 1313 li jak sasin mooy 1323 kon nee na way na ko kii liggéeyal yonent bi te mooy man Seexul Xadim ci atum 1324 gannaaw coono yi coono yi nga xam ne mi ngi amoon ci 1313 ba 1323 xaamidan rabbi laa yasalu samada musalli ala basiri ahmada wal ali wal asaabi isballahi maa sukri man awsaluhu lillahi may sant yàlla mi nga xam ne du den di doon kilifa ñuy julli ci aji bégle ji te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i ñooñam ak waa këram ak kuréelub yàlla bi ak képp koo xam ne mi ngi sant yàlla te jokkale ko ci yàlla wala mu jële ko ci yonent bi mu jëm ci suñu borom ak képp kuy sant yàlla te jaarle ko ci yonent bi mu jëm ci suñu borom mu ne subhaana rabbika tudd na selluk yàlla rabbil xisat yàlla mooy aji tedd xammaa la nga xam ne yasifuuna dana ko melal wasalaamun mucc ala mursalina ci ñim yónni walhamdu xeeti cant yi li lay ñeel na yàlla rabbil alamina yàlla mi borom mbindeef fi nee na cant yëpp ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef fi kon day mel ni foofu la ñuy taxaw ci kaddu gi sëriñ Modou Lo Assirou la woon ñu wax ne Assirou maal abrari hiina Assirou wasannan hidaa naaka Assirou hoyaara am sala li seetine wal hawa wa inni li rabbi hasi jalla Assirou la sil barri wal bari abidan wallastu ilay fujjara awda Assirou halaman bi xajjana minhu munsiran sara taqisu aysu Assirou waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.